kooku leer na. te leer gi moo am solo. fii lay leeree fii lay beese tàkk. fii la mère alors ne. fii la borom wëppëpëp ne. fii la borom biscuit du dem si soos ne. fii la technicien yu mool yi ne. fii la borom xam-xam bi nekk si kaw. kon fii lépp rek fi lañ koy waxtaane dañuy ubbi paasu Casamance ñu duggaat si beneen paas bi may dugg nag paas boobu bopp laa bëgg ñu waxtaane ko ndax paas bi li koy indi mooy commencé gul sax mais day xeeñ ndax rëg-rëg nee nañ day dugal médical te rëg-rëg nag dañ ko njëkkoon a dugalal médical kon bu làmb ji ñëwee bu dugalee médical mën naa am coow ndax li amay coow mooy dañuy yaakaar ne dañuy fayantoo mais ñun ñëpp suñu njàngat lañ siy def ndax nit kenn du ko xeebal sëriñam kenn du ko xeebal jàngaroom kenn du ko xeebal bisam te ñett yooyu nag kenn xeebalu ko rëg-rëg mais nag dañ ko kaa def rek mu fayu Sénégal nag xamul ki tooñ ki fayu la xam kon rëg-rëg loo si mën a bàyyi xel rek nga ñëw bëre si moo lay arrangé mais boo bëree siwul coow mën naa am Père Mbow boo ma ne woon combat boobu dina am est-ce que di nga ko gëm. waaw parce que man musuma jàpp ni lii dina ci am. bettu da laa bett. non bettu ma. waaw. non maanaam daf ma bett quoi. waaw bett na la yow. waaw daf ma xaw a bett tuuti. parce que li tax daf ma bett mooy dama gis ñaari champion yoo xamante ni ñaari champion yu am falal. yu dul yàq bis. waaw yu xamante ni si. musuma dégg. waaw kay bés bu nu yàq. ñaari champion yoo xamante ni seen bés dañuy yàkkamti mu ñëw. seen bés day mel ni seen anniversaire. mosuñu ragal bis daal. ñoom ragaluñu bés. waaw mais tey. parce que maanaam gëlemu tukkal. ñaaw fanaan biti. waaw rafet fanaan biti. na ko seeraas. te ñoom xam nañ ni. suur du ko teree dee. ñoom xam nañ ni. ala kulli xaal. combat bi ñuy bëri moo leen mën a may xaalis. waaw moo leen mën a yeewi tamit. mais combat bi. maanaam bu kii gaañoo tey bu ëllëgee kay gaañu. taxul leen a mën a xaalis. te nag fat tàggalewul mbaam ak ay noppam. te mën naa tardé. yaa ngi may dégg. parce que li tax. mooy ala kulli xaal ak fu mu mën a doon ci àdduna. danañ bëri combat bi. tey xale bi doon bëri nii tey. muy Boy Niang. Boy Niang de dëkk Tiwaawan. bi muy ñëw fii ci làmb ji tey. ab kilootam la dóor. akub sortam. moom rëg-rëg. non moom Boy Niang waaw dama laa am lu ma la bëggee expliquer. bi ko promoteur bi ne mënu ma la koo jéggal mënu ma la koo may da nga may bëri suma combat wala nga delloo ma suma xaalis. dafa jéngu ànd ak 3 personnes ñëw dóor ab kilootam bërëb bi jot moo tax mbër mu ndaw du préparé day pare. bërëb bi jot at bi sifflé mu ñëw ne ba papa nu may def ma ne ko nii ngay def boo defee nii yàlla may la ci ndam ci nangam affaire bi kenn moomu ko. at bi sifflé mu daan waa jël bu ko kenn musul daan. waaw kon mbër mu ndaw du préparé day pare. kon diggante Boy Niang ak Reug Reug. yàlla dañu war a ñaan rek yàlla fal ñu cat. amiin amiin combat bi àgg. amiin parce que Boy Niang bi nga xamante ni moo jëkkoon a dugal médical. xaw ma ci moom naa fekk. Reug Reug mii. ñu ni day waaj a dugal médical. xaw ma ci moom naa fekk. xaw ma ci moom ragal xaw ma ci moom yàq. xaw ma ci moom perturbé. parce que ñoom ñaar dañuy suma ñaari doom. mais ci sama ñaari doom lu ñu doon suma ay doom bu dëgg jotee. dañ koy waxtaanee. mais ala kulli xaal. ba fu wànnen mën a mujjee ki bëtam. man sama xel. day dal ci nii ci kattanu yàlla. combat bi mën naa am. dernière décision nag yàlla moo ko yor. nit ku ne yaa xam la nga fanaane ci non nit mën na feebar parce que bu yàlla dogalee. tey rëg-rëg. yow est-ce que gisoo ni rëg-rëg daa bëgg a nax sa waay. non mais loolu lu ne am na ci làmb nag. parce que làmb maanaam na ko damaa feebar ba mu découragé. déggoo li ma la wax. mbër day indi ñaar. waaw day indi indi fetal. waaw moo tax. boo yaakaar ne day fetal mu fit. waaw boo yaakaar ne day fit mu fetal. très bien. loolu nga wax noonu aussi. bon mun naa koo xaw a accepter ci benn. waaw caarooy lañ te ñoo yàgg ci làmb. parce que nag làmb. waaw làmb naxante la. yaa ngi dégg. waaw dañ lay seen noor nga dem si. waaw moo tax ma ne la est-ce que du nga dem noor. waaw parce que làmb la. mbasante la rek naxante la da ngay làmb daj tey bu ëllëgee nga làmb doo daj dara. waaye lu mën a am daal mooy. man vraiment amul lu ma ciy reproché. est-ce que loolu Serigne amu ci par rapport ay sa biddiw bi moo ñëw. non parce que man yooyu man gëm naa man bëgg naa Serigne mais am na yoo xam gëmuma ko. waaw parce que li tax gëmuma ko loolu dernière position. mais parfois mbëri dañ koy def mbëri. waaw Serigne si dañ koy def mbëri. parce que moo taxit. na ko yow sa biddiw moo taxit lor nañ ci mbër ba tey. waaw. parce que day loolu nañ ci mbër ba tey lam pertoon am na benn côté ndajoor bi ngay taxawee léegi bu at bi sifflé dawal génn sorte de libéré lu gàtt sa benn 100 000 dem na. kooku ñaata reer nga si wala léegi nag
li nga doon fay sëriñ kooku nit mën na see jënd mu xar sax fay nga laay bëre bon boppam maanaam yàq nga lu ko raw bañ boppam te loolu lépp sëriñ bi moo la ko teg waaw kenn weddiwul ni sëriñ am na mais am na position yoo xamante ni soo ma ko bëgg a def loo du ma ko def man la seetal benn parce que sama ngëm yàlla aussi benn instant dama koy utiliser moo tax lu mën a am mooy diggante Reug Reug ak Boy Niang man de yàlla xam na ni awma ci benn ñaaw njot wala benn arrière pensée ci que làmb ji duñ ko bëri li nga wax nag daa bokk ci làmb stratégie bon te xel ñëw am benn affaire bu ma junj rek pour tojal la soo fit ni rëf nga découragé bon ma ñëw ñu xool médical bi daal di non sa waay dafa gaañoon mais bon fii ak temps de kii mun na fi wér diggante bi dina mën a bëri nangam lu ne mën naa am waaye damaa gis ni Boy Niang du ragal Boy Niang du ko yàq làmb parce que làmb ko may lu mu am yaa ngi dégg Reug Reug bi muy jógee Njoosmoon di jógee Fimela di jógee Ndangan Samb ak Marloj Gifir Fadiouth ñëw fii stade Iba Mar ku mu dëkk nga naa kii kan la dafa dem jàngaani woon te bi mu dikkee tari na ma gis mu def ci làmb loo xamante ni si gëj na mbër def ko ci kon kooku moom it man jàpp naa ni du ragal boo xamante ni si day taxaw ak Boy Niang amaane di ko xof ba di yóbbu bis bi dugg ci détails yoo xamante ni si leer na ko ni lii du rôlam wama sayim naa ilaa bi ma alim naa nit boo dee seede ci moom da ngay seede ci moom loo xam mais man ñoom ñaar suma ñaari doom lañu mais wallahi lazim ku ci defoon loo xamante ni si lu ñu lay rapproché la man lu ma xam man wallahi lazim bu ma toogee fii dama la naan kii lii mu def nii tegu ko fenn kii lii mu def nii tegu ko fenn parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne yaa ngi si ay raison lu leer kooku ba Père Mbaw la Fallou Belende loo xam si li Père Mbaw wax waaw li Père Mbaw wax daanaka saf na ba noppi dañ koy sàppale rek ndax nee nañ la xorom sax day dem ci cin waaye cin mooy recevoir xorom boo ma la doon laaj tey ji si open press bi si journée bi sa waay déclaré médical tey loo may mën a wax ci bëre boobu ba xam yow centre nga ne dina am wala médical bi centre nga ne mooy dox wala loo ma si mën a jàngal si njàngat moom waaw bu fekkente ne ci cadre da day am wala du am kooku dañ koy bàyyi ci loxol suñu borom ndax yàlla moom mooy xam lii xew suba waaye nag fi ñu mun a waxee nag mooy entraînement ak gaañu ñoo ànd ndax nit mënul dugg ci terrain football ba génne du ma ñàkk mbaa du ma def coup franc wala du ma jël carton te nag ponkal moo xamante ne nii daa dëkkee di yëkkati poids wala mu dëkkee nekk ci ay musculation kooku bu déclaré loos wala mu déclaré mbagg wala mu déclaré wet dañu ko koy nangul loolu lu war a mën a nekk la ndax Boy Niang bi mu ko fi defee tey jii nii ñu bëri dañ ko constaté gis ko nangul ko xaar mu dugal li nga xamante ne nii moom mooy médical mais nag coow li ñaar la dañoo dégg rek ne Reug Reug daa blessé waaye Reug Reug dugalagul médical comme que Reug Reug dugalagul médical nañu jot ne combat bi mën naa am le 29 juin dëgg la de bu fekkente ne Reug Reug dugal na médical ba médecin CNG xool ko approuvé ne ñu xam ne lamb ji mënatul ne ñu doog a xam ni combat bi mënatul a ne waaye nag day nekkam wala du nekk nañ ko bàyyi ci loxoy yàlla en tout cas ñaari xale yëpp ay ndaanaan lañ ñaari xale yëpp ay champion lañ te kenn ku ne da ngaa fonk bis góor ndax tey jii nii Reug Reug boo xoolee tey jii mu ngi ak ceinture one champion du monde MMA kon nga yor ceinture one champion du monde te mënoo yor ceinture roi des arènes wala couronne roi des arènes kon sa dëkk ña ngay ji jàmmarloo fee ca kaw duñ la fonk duñ la respecté wala am na lu ñu lay xoolee mu ngi mel ni bi Sénégal amagulee coupe d'Afrique kum dajal terrain bi ñu ne ko amoo étoile kon Reug Reug kon loolu mu ngi koy bàyyi xel Boy Niang tamit moom it bu mu fàttani Modou Lo moo mujj ci kawam te ni Modou Lo mu mujjee ci kawam neexu ko jumte na bu mu wax bu mu déclaré ci kaw dafa fattoog yooyu noonu kon war naa mën a ñëwaat jël moom it li nga xamante ne nii moom mooy place am kon nag combat boobu ñaari xale yëpp ko bëgg ba tax na li ngay teg sa bopp dafay bëri te say mbokk it dañ koy fonk dañ koy bëgg waaye maaraay yaa ngi ci waaw lu tax nga ne maaraay yaa ngi si waaw maaraay nag li tax mani la ñu ngi ci lamb dafa doon ay période yoo xamante ne nii comme li nga wax léegi Père Mbow kenn ku ne sa biddiw day feeñ kenn ku ne sa biddiw day feeñ te am nga kenn koo xamante ne gëm nga ko wóolu nga ko même boo amoon 1000 maara période bi nga xamante ne nii kat neexut ci la Boy Niang dugaloon li nga xamante ne mooy recours blessé na waaye nag wax fa dëgg yàlla biddiwu Reug Reug daa fenkoon taxaw baax waaye nag période bi nga xamante ne nii dañ naan tombé rek moo waral ay gaaf li mu tombé dong moo waral ay gaaf ak ñu ciy xalaat yenn xalaat yeeg di ci wax jamono ji may wax ak yow biddiwu Boy Niang daa fenk ma nga ca kaw waaw loolu du samay wax waxi Belende la kon ñoo ko déggandoo noonu fii la war a leeree dafay leer amul yërëmante nañ fi waxtaan rek buñ fi waxtaanee rek feeñ
ki lay xool dina xam fan nga waxe ki lay dégg dina xam fan ngay waxe te tamit nag làmb buñ ko bëggee defar il faut waxtaan bi metti ndax Reug nag daa junj rek dégg nga lu waxtaan bi koy xaar te Fallou wax na lu am sens feeg toj buy bi tojut kenn xamul nu muy saf Reug nag la ñuy xaar mu ñëw ñu xool nan lay tojee buy bi mais nag yàlla na doon li gën ci moom mais mu bëre woon combat bi wàcc ko mu seeti leneen Boy Niang seeti leneen moom laa doon conseillé ñoom ñaar ñëpp parce que yor mbër ba jub combat bi ñu aj ko makan jël xaalisam yóbbu leen Côte d'Ivoire fere fa nekk ci hôtel yi ñàkk si ñu aj làmb ji mu ajaat ko yow booy conseillé rek conseillé ko leneen waaye bu feebaree rek na ko déclaré bu feebarul na si xool yàlla parce que ñàkk daanu bu mu tee nga lor jàmbur parce que fere si làmb daa metti na si ñëpp bàyyi xel nga xam ne defar làmb rek ñu tax a jóg ñu ñëw dajji boobu paas duggaat jàmm gën